ok gars yi fii nii Sénégal ñun ñëpp xam nañu am na ñoo la xamante ni ba léegi ñu ngi pratiquer ay rituels yu yàgg par exemple ay ndëpp wala lël te rituel yooyu noonu yëpp le plus souvent dañu associé wu si ay jinn. rituel yooyu noonu ñu bëri jàpp nañ ni lu leen tax a jóg mooy dimbal nit yi soit aar leen wala faj leen. looloo tax ba léegi am na ñu koy pratiquer te en plus dañ ko gëm te respecté ko waaye problème bi mooy am na ay nit yoo la xamante ni jàpp nañ loolu yëpp ay caaxaan la ku nekk sa avis même man mi am na affaire yoo la xamante ni gëwuma ko waaye problème bi mooy. am na ay nit dañuy jóg pour yàq rituel yooyu waaye buñ ko defee ay mbiri garaaw dina leen dal. ok tey moom comme ni ngeen ko war a xamee ñetti histoire yëpp ci loolu lay porté ñetti abonné yoo la xamante ni dañoo dund ay mbir yu doy waar. waaye dernière histoire bi moo gën a tillu ndaxte abonné moo ko dund wante benn cousin am dafa jóge France ñëw ci kër gi fekk fu benn ndëpp mu yàqu ko waaye bu mu defee loolu. dina am mujj bu bon. ok gars yi ñoo ngi si 25e épisode histoire koor gi pour ñu ko xamul chaque jour dinaa passé benn vidéo ba koor gi jeex loolu tax ngeen wax abonné wu ngeen activer cloche de notification bi ndaxte loolooy tax à chaque fois su ma dugalee rek YouTube envoie leen notification. bref tey moom comme ni ma leen ko waxee ñetti histoire lañ am loolu tax du ñu tardé benn affaire laan di wax aimé leen vidéo bi ngeen abonné wu ma wax leen fekkee da ngeen tiit bu la seetaan vidéo bi. Get inside! Hurry! Story. vidéo ok pour ma histoire bi abonné bu ñu ko envoyé moo ngi tudd Madi moo ñu koy yónnee ci Instagram comme d'habitude bu fekkee yéen tam am ngeen histoire ñëw la Instagram ngeen tapé Izo Story ngeen partagé ma ko su ko gisee rek incha allah rabi dinaa ko publier sur YouTube. bref Madi mu ngi expliqué que ni moom booy Dakar la à 100% musul génn Dakar foog naa ne ñu bëri nit yu bëri ñoo ngi si kaawam en tout cas man nañ ne papam ci la ko waxee année bi forcément il faut nga dem mooy sa dëkku maam pour xam foo jugee. et ça ay noonu nee na papa bu mu ko waxee loolu ci la ne garaawul ndaxte yàggoon na bëgg dem papa ji ci la ko yóbbee mooy vacances yi bu ñu jotee. léegi nag histoire bi fa la commencé Madi moo expliqué que ni première fois bu mu ñëwee si village bi amul benn affaire bu bizarre. au contraire ça village bi neex na ko trop te en plus moo ngi découvrir ay famille am yu mu xamul mais instant yooyu noonu moo ngi foo moo ngi def lu ko neex ba benn moment nee na lépp fa lay commencé ndaxte dafa remarqué que ni chaque timis am na ay pas yuy romb seen village. dinaan dugg leen seen kër yi ndaxte dañoo am jotaay mu ne musul xam mooy paay li ñuy wax wante lu ma remarqué que ni à chaque fois paay bu ñu jàllee rek waa village bi ñëpp dañuy duggaat ci biir. wante neen lan moo ko gën a jaaxal sax mooy même ci biir kër gi jigéen yi ak xale yi dañuy tëju mooy seen biir néeg yi et saa yoon bu mu gisee loolu mu ragal a laajte ndaxte neen c'était la première fois muy ñëw foofu noonu mu ne à part mooy góor yi rek ñooy des ci ëttu kër gi te même góor yi tamit sañuñu mooy génn ci biti. mu ne moom jaaxle woon na loolu wante mu jàpp ni peut-être aada kese la ndaxte même moom seen kër yenn saa yi yaayam day ne chaque année benn mercredi duy sangu mu ne peut-être comme genre affaire yooyu noonu kese la wante maa neen bu mu toogee si ëtt bi mooy premier jour bi ci la commencé dégg ay musique comme si am na ay tama yi ñuy tëgg wante bruit boobu noonu jógewul ci biir kër gi mais ci biti village bi la comme si ci àll bi lay jóge instant yi noonu maa neen affaire bi tiital na ko trop wante ba léegi nii rek laajte ko kenn mu ngi expliqué que ni dafa toogoon ak ay nijaayam ñoom ñëpp kenn waxu ko dara wante ñooy waxtaan seen biir wante neen lu ñuy wax yëpp comprendre si dara dañoo ne dafa mel ni affaire bi commencé na de man neen moo leen di xool wante xamul lu ñuy wax ci la ne du affaire bu grave tamay ñoo ko ne tëgg mu ne guddi soos noonu loolu la tëddee fekkente ni tamay arrêté wuñ benn yoon ba fajar moom la nee na jour yi si toog à chaque fois ay côté timis waaye bu ñu jàllee même chose la ñuy wax dañu am jotaay nit yi dugaat te en plus nit yi bu ñu duggee seen biir kër yi jigéen yi ak xale yi dañuy nekk si biir néeg yi à part góor yi kenn du traîner rek maari neen affaire bi commencé di ko soof ci la demee si benn nijaayam mu laaj ko waaye nijaay ji ci la nee ay affaire la kese waa village bi ñoo koy def comme si buggu ko tontu maari ci la ne affaire bi xaw na suspect bu laajaat ko keneen kooku tamit commencé di bërëxal wante ba léegi waxu ko lu leer maari ci la ne peut-être war naa arrêté di laajte ndax ñii bugguñu ma ko wax neen jour si toppaat encore même affaire waaye léegi ci la décidé dund normalement bu bañ see bàyyi xel la wante jour si topp affaire yi ñooy continuer à chaque fois comme d'habitude nit yi dañuy dugg moom kese mooy des moom ak góor yi tout ça rek ba benn guddi Madi neen affaire yi commencé di ko soof rek ci la demee mooy si ginnaaw kër gi maanaam neen côté yooyu noonu la son bi di gën a leer ci lay gën a déggee mooy luy xew mooy à l'extérieur du village bi ndaxte xam na ni am na ñu fa nekk instant yooyu noonu neen bu mu déglee ci la commencé dégg ay tama yuy tëgg wante ñuy tëggee tama yi dafa bizarre trop musul dégg lu mel noonu wante lu koy gën a tiital mooy tëgg yi ñoo ngi ànd ak ay woy mais woy yooyu noonu dañoo doy waar comme si am na nit buy yuux mais du ay simple yuux
comme si baat bu muy dégg dafa nekk du souffrir instant yi noonu Madi nekk tiitaange jàpp na ko ci la ne xalaat nit ki dañoo nekk di ko torturer ci la waxee ci xelam am na affaire yu bizarre yuy xew si village bi instant yi noonu mu ne décidé na xam lu fa xew mu ne mu delluwaat laajaat ma ay nijaayam kenn xoolu ko mu ne ba benn moment ci la jëlee décision mu ne lendemain bi bu jotee bu fekkee ni cérémonie bi amaan na day dem xool lu xew lendemain bi mu jotee moom pare na mu commencé di waxtaan waa kër gi tout ça wante nee na journée boobu noonu yëpp lan moo nekk ci boppam guddi bu jotee mu xool nu muy génnee mu dem xool lan moo nekk di xew ma si village bi encore une fois. mu ne jour boobu noonu heureusement timis bu mu jotee même pas yooyu noonu jàllal nañu ñoo ngi répété waat même moo yooyu am nay jotaay pas yi jàll nit yi yëpp commencé di dugg. mu ne moom d'habitude dafa doon nekk si ëtt bi moom ay nijaayam wala yenn saa yi muy dugg ci la ne sama bopp day métti mu wax ko waa kër gi yëpp waa kër gi ci lañ ne demal tëdd Madi ne nu mu duggee si biir néegam mu xaar ba lépp calme mu yóot génn ci biti instant yooyu noonu mu ne village bi lépp a calme amul benn nit moom ci la commencé toog mooy tama yu muy dégg tama yi ñoo ngi dem di gën a fort muy gën a avancé muy commencé di dégg même yuuxu yooyu noonu nit kooku noonu comme si dañoo nekk di ko torturer Madi nee na mu commencé di hésiter ci la ne mais su ma demee est-ce que amul affaire bi mooy dal rek mu ne ci xelam non dara du la dal mu commencé di yóot nen muy gën a dem muy gën a génn village bi ci la xamee ni exactement mooy affaire yi mu doon dégg fu mu jógee ndekete ci biir àll bi moment yooyu noonu bu mu doxee ba egg exactement ci buntu àll bi Madi ne ci la remarqué benn xal bu rëy buy taax ci biir ci la ne mais li est-ce que wóor na moment yooyu noonu mu xaw a hésité avancé ci la ne est-ce que du ma dellu wante nee na mu takk fi tam ndekete xam na ni bii mooy dernière chance am bu muy xam lan moo fa xew ne ci la continuer di avancer dugg ci àll bi wante bu mu doon doxee bruit yi di gën a fort tiitaan di ko gën a jàpp ci la avancé ba benn moment mu gis lépp instant yooyu noonu ci la gisee ni am na ay nit yu bëri yu formé comme benn genre cercle ci digg bi am na benn xal bu rëy buy taax mooy xal bu mu gisoon ci biti àll bi instant yooyu noonu Madi ne tiitaan jàpp na ko moom moo ngi ci landoog bi xam na ni kenn mënu ko gis dati xaw na sori tuuti wante ci la remarqué ci digg am na ay pas yu fa taxaw mooy même pas yu doon jaar mooy ci village bi ci la leen gisee ñu takk comme benn genre nit moment yooyu noonu bu mu doon xool ci la remarqué benn affaire bu doy waar am na benn nit bu tëdd ci suuf te nit kooku noonu pas yi am na luñ koy xëpp et saa yi noonu maa ngi leen tidd wante nit lu ko gën a jaaxal xal buy tàkk noonu moo ngi saxaar benn saxaar bu ñuul kooku te en plus moo ngi jóg et saa yooyu noonu exactement Madi nee na muy concentré lu xew si digg bi moo ne pas yi nit bu ñu tiim noonu rek ci la remarqué que ni am na nit bu tourné rek wala bëtigu tourné exactement moom fu mu nekk wante Madi nee na tiit na trop mais bëggul bouger ndaxte xam nañ ci lëndëm la nekk waaye nit kooku noonu moo ngi koy fixé rek comme si xam na ni am na ku fa nekk rek ci la waxee ni dafa mel ni am na ku fi nekk ñëpp tourné maanaam bu mu gisee loolu tiitaan ci la ko jàppee automatiquement mu tourné ci ginnaaw commencé di daw mu génn àll bi leen heureusement mu sentir ni amul ku ko toog noonu la dawee dugg si këram leen bu mu duggee ci kër gi en plus heureusement kenn newu ci ëtt kër gi automatiquement mu dellu si néegam mu tëdd maanaam leen guddi soos noonu mënuloon nelaw ndaxte dafa doon gént ay gént yu doy waar ay nit yu koy naan am na ku fi nekk et saa yi noonu mu jàpp ni tiitaan kese la lendemain bu mu yeewoo automatiquement mu def lu muy def presque mu ne bëggoon na fàtte loolu ba benn moment nijaayam ci la ko woowee mu ne Madi kaay man ne bu mu ñëwee si moom mu ne nijaay yi ci la ko laajee mu ne démb si guddi est-ce que da nga génn kër gi Madi nee na instant yooyu noonu tiit na ndaxte comme si nijaay yi da ko xam ci la jéemee fenn mu ne non génnu ma de lu tax nga may laaj loolu nijaay ci la ko xoolaatee mu laajaat ko même question bi mu ne waxal dëgg démb si guddi est-ce que génn nga si kër gi man nee na instant yooyu noonu tiit na wante ba léegi kon ni di fenn mu ne ko génnuma démb sama néeg laa nekkoon nijaay ji ci la ko tontee mu ne mag yi ñoo ma woo te dañ ma ne démb dañ leen doon xool man nag ne mu dégg loolu si saa si tiit na ci la commencé di weddi mu ne yan mag yi xaw ma leen sax nijaay ci la ko xoolaatee mu ne Madi mag yooyu noonu duñu fenn te suy waxee loolu rek dëgg la Madi nee na nijaay ji forcé ko ba benn moment ci la ko expliqué lépp en bu waxee nijaay ji lépp lu mu def rek si saa si kanam bi changé nijaay ci la ko ne yow léegi ñaari option nga am soit ma yóbbu la ci mag yi nga baalu wala tey nga jëlaat say bagage dem ñibbi Dakar man nag neen bëgguloon ñibbi te en plus lu tax nijaay di ko wax loolu ci la ko ne mais lu tax nga bëgg ma dem nijaay ci la ko ne
mag yooyu noonu de bu fekkee ni bugguñu tey nga fanaan tey doo fanaan andi nag comprendre loolu nijaay ci la ne pare nga pour baalu ji mu ne ko waaw mu teel loxoom yóbbu ko ba seen benn kër dëkkandoo man nit bu mu eggee automatiquement am na benn paa bu génn paa bi bu mu ko gisee moom nijaay ji bàyyi leen sax mu wax ci la dalee seen kaw commencé du yuux génn leen sama kër kon ko doon yar seen doom yi tey di ngeen ko gisaat man nag ne comprendre nijaay ji commencé di jéego di baalu wante paa bi dafa mer trop ci la ko jëlee mu delloo ko kër gi mais bu fa eggee rek waa kër gi yëpp génn waa famille bi comme si dañoo tiit Madi nee na ñoom ñëpp ci lañ ko expliqué que ni tey da nga war jël say bagage nga dem Dakar Madi nag muy expliqué que ni si même jour boobu noonu la jëlee oto dellu si Dakar ne bu mu eggee papa bu mu ko jëkk gis mu mere ko trop yaayam waxu ko dara moom nee na kenn waxu ko dara à part papam benn phrase la ko wax mu ne yow dootoo delluwaat village ba bés bi ngay téye man nag neen comprendre loolu lépp dafa jàpp ni papa ji dafa mer kese wante ay at après ci la remarqué que ni papa ji ndeketi foowul benn yoon ndeketi waa famille ñëpp a ngi dem village bi Madi rek moo fi des bu mu laajee yaayam yaay ji lii rek la ko wax mu ne village bi bàyyi da la dàkk boo fay tegaat sa tànk di nga ñàkk sa bakkan nag gars yi histoire Madi bi nii la jeexee moom nag moo ñu expliqué que ni amu si benn explication benn affaire la xam mënatul delluwaat seen village ndaxte solo yaay ji bu fa tegaatee tànkam rek dina dee mu ne loolu kese la xam léegi yéen wax la ma loolu xalaat ci commentaire moom nee na peut-être benn genre lan la dugg neen comprendre lan moo xewoon si village ba léegi nii te papa ji neen du ko wax yaay yi dafa mel ni xamu si lu bëri léegi encore une fois wax la ma loolu xalaat ci commentaire yi ñu dem si deuxième histoire ok gars yi pour deuxième histoire bi nekk na benn histoire bu gàtt trop te abonné bu ñu ko envoyé moo ngi tudd Cheikh nag mu expliqué que ni seen village dafa am benn tama boo la xamante ni kenn sañu si fëgg ndaxte tama boobu noonu mag yi jàpp nañ ne am na lu mu àndal looloo tax ci cérémonie yu mag yi rek dañ koy génnee te nee na bu ñu génnee tama bi nit yu bëri ñoo koy wër te en plus tama bi musul gis nit yi fi si fëgg yi rek waa village bi ñoom ñëpp gëm nañu tama bi am na lu mu àndal wante Cheikh ak ay xaritam ñoom ñëpp jàpp nañ ne ay wax kese la lii yëpp ay caaxaan la waaye muy expliqué tamit benn affaire mu ne malgré que tama bi buy génn nit yu bëri dañ koy wër mais tama bi fu mu tegu kenn du fa nekk genre comme benn case kese la tama bi kese moo fay nekk te gisul benn gardien moom nag nee na dëgg bu mu nekkee xale day dégg mooy wax yooyu noonu ba benn moment fekkente ni moom xaritam bi dañoo doon foo exactement côté tama fu mu nekk Cheikh nag nee na fàtte na lan moo lay yóbbu côté yooyu noonu ndaxte dañ leen ko doon tere mais nee na si lu muy fàttaliku dafa mel ni jour taajo bool la mu ne moom xaritam bi ñoo fay toog di foo ba benn instant rek am na kenn si ay xaritam andi sujet boobu noonu ñu commencé di waxtaan si tama bi ñu commencé di laaj est-ce que tama boobu noonu am na lu mu àndal wante xaritam yi ñoom ñëpp dañoo ne lii moom ay histoire pour la xamante ni pour tiital nit yi kese la bu fekkoon tama bi am na lu mu àndal lu tax ñu koy bàyyi fii moom la nee na ba benn instant fekkante ni waxtaan bi neex na kenn si ay xaritam yaram bi tàng trop ci la jugee mu ne lii sax day dem vérifier day dem xool tama bi na mu mel et saa yooyu noonu Cheikh nee na commencé na tiit te ne booy li est-ce que idée bu baax la wante xaritam bi yëpp commencé jug di dem moom la mooy expliqué que ni mu ngi woon ci ginnaaw bu topp booy ne noonu la doxee seen ginnaaw ba egg exactement tama bi fu war a nekk moment yooyu noonu xarit yi ñëpp taxaw comme si dañoo tiit ci lañ ne booy li est-ce que wóor na ñu commencé di posé waat même question boobu noonu Cheikh ci la leen ne booy li laa leen doon wax jarul ñuy dugg ñu dem wante kenn see xaritam mooy ku njëkkee wax loolu lépp ci la ne booy yéen ay tapet ngeen de dañuy dugg génne tama bi ñu xam ne lii du tëdd Cheikh nag neen malgré xarit bi lu mu wax yëpp kenn si ñoom bañ a bougé ñoom ñu ngi taxaw ku nekk naan yow dugal ba benn moment ku gën am fit bi mooy ku andi loolu lépp ci la ne booy taxaw leen damay dugg instant yooyu noonu Cheikh moom xaritam ci lañ commencé di ree ñu leen dugal booy bi ci la egg mooy si bunt bi rek tëjji ko mu ne ci la remarqué benn affaire bu doy waar bunt boobu noonu tëjuwul genre comme si noonu lañ ko bàyyee instant yooyu noonu ñoom ñu xoolante seen biir ñu ne tama bi liñ si wax yëpp même bunt bi duñ ko tëj xarit bi ci la duggee mu tëjji bunt bi ba mu ses Cheikh nee na ci lañ gisee ci digg cage bi tama baa ngi fay tegu te tama bi comme si dafa xaw a tëli bi instant yooyu noonu xarit bi ci la avancé rek ba egg fa ne bu mu fa accès rek mu commencé di laal tama bi instant yooyu noonu xarit yi ci lañ commencé di am fit ñoom ñu dugg Cheikh neen encore une fois moom moo nekk ci ginnaaw mu topp leen bu mu duggee ci biir ñoom ñëpp ñu ngi wër tama bi ba benn moment rek ba xarit bu am fit bi ci la tëggee ci tama bi ñaari tëgg yu fort wante instant yooyu noonu Cheikh
neen tiitaange ci la ko jaabee moom ak xaritam bi yëpp dañoo tiit ndaxte mooy tëgg yi dañoo xaw a bizarre comme si son bu ñu dégg du son tama normal instant yi noonu ñoom ñu xoolante ñu ne saa yi lan moo nekk si tama bi daa mel ni si wax dëgg la de xarit bi takkaat fi tam tëggaat wante bu mu tëggaatee deuxième fois ci lañ déggee ay bruit yu fort yu jóge si village bi Cheikh nee na bu ñu commencé déglu ci lañ xamee ni xaju village yi ñoom ñëpp ñoo nekk di mbawandoo xaj yi ñoo ngi yuuxu comme si ñoom ñëpp am na lu ñuy gisandoo instant yi noonu boo yëpp génn si cage bi rek ci lañ gisee ni ngelaw bu fort commencé di dal ci village bi en plus ci lañ seetloon xobu garab yi commencé di yëngatu di jug di naaw moment yooyu noonu ñoom ñëpp tiit nañu comprendre nañu que tama bi moo ko def Cheikh neen moom xëy tamit ci lañ dawee ku nekk ñibbi seen kër buñ fa eggee automatiquement seen waa kër yi xam nañ li ñuy def ndaxte ñoo ngi tiit instant yii noonu Cheikh ne ci la expliqué waa famille booy tamit dafa mel ni ku nekk wax na ndaxte lendemain bi mag village ci la leen woowee ñoom ñëpp moom ak xaritam bi. wax neen bu leen fa yóbbee ba ñu gis paa yi ñoo ngi ñàngal dañoo mer ñoom Cheikh jàpp nañu da leen di noq loolu tax ñoo ngi jooy ku jéem a daw wante ñu teeliñ paa yi ci leen la expliqué que ni yéen tama bi ngeen fëgg noonu dafa woo ay jinn ñu ne leen tama bi la ñu utiliser pour wax ak jinne yi te luñ si tëgg dañ ko war a xam sinon mu nga tëgg benn affaire gars yi jàpp ni da leen saaga et saa yi noonu Cheikh ne bu mu déggee loolu tiitaange ci la ko jàppee ñoom ñoom ñoo ngi jooy ñuy baalu def na ngeen paa yi ci la leen tontee du ñun ngeen war a baalu ndek ñun tooñoo leen ñu mënal leen dara jàpp leen ni lépp lu leen mën a dal yéen ko teg seen boobu Cheikh nee na ñoom fa lañ nekkee di jooy di gën a baalu rek paa yi ci la leen waxee dinañ def si kéeti lay kàttan wante garantiruñ leen benn affaire et saa yoo noonu ñen ñoo ci lañ delloo mu ne jour stop moom personnellement dara dalu ko wante ku tëggoon tama gi kooku mu ngi expliqué que ni guddi bu nekk day dégg tama boobu noonu ñu koy tëgg ci biir néegam. léegi nag gars yi histoire Cheikh ni la jeexee franchement tiilu na trop wala ma loo leen xalaat ci commentaire yi ñu dem si troisième ak dernière histoire bu gën a tiilu ci vidéo ok gars yi comme ni ma leen ko waxee woon troisième histoire bi moo gën a doy waar abonné bu ñu ko raconté nag mu ngi tudd Ousmane moo ñu raconté que ni seen village dafa amoon benn xale bu jigéen boo la xamante ni chaque guddi dafa doon yuux ndaxte dafa amoon far rab selon nit yi. parce que jigéen kooku noonu dafa doon def ay cris yu doy waar ba suy daanu kenn mënu ko téye te en plus dafa doon wax ak ay baat yu bëri Ousmane nee na yàgg na ci teg bëtam wante moom amu si benn avis ba benn jour ci la déggee que ni waa village bi dañoo bëgg organiser benn ndëpp pour jàppale ko jigéen ki moo expliqué que ni que village bi réyul genre nit bu yuuxee guddi ñëpp a koy dégg te ku jigéen kooku noonu da leen doon déranger trop waa village yëpp ci lañ décidé cotiser pour defar ko ndëpp et ça yooyu noonu mu ne jour ndëpp bi ñoom ñëpp programmé nañ ko wante quelques jours avant ci la benn cousin am bu tudd Amadou day jugee France pour seet si leen. nee na cousin bu mu egsee premier guddi si rek mu commencé dégg mooy ku jigéen kooku di yuux cousin bi kon ko français la mu génn comment di laaj gars yi mu ne kii lu tax muy yuux ci lañ ko expliqué que ni dafa am rab Amadou bu mu déggee loolu ci la commencé di ree mu ne bàyyi leen seen affaire yi ngeen gëm ni jël leen kii nga yóbbu ko hôpital wante ñun ñëpp ci lañ ko tontee que ni kii nii dafa am ay rab du feebar hôpital Amadou ci la fa nekkee di commencé di ree mu ne leen saa yi li ngeen gëm ni da leen tàddal rek bu waxee loolu waa famille bi ñu bëri jëm ko convaincre ñu ne ko lii rab la de du feebar hôpital encore une fois wante cousin bi ci la ne loolu existé wul wante bu mu déggee que ni waa village bi dañuy waajal tëgg benn ndëpp pour jàppale ko jigéen gi cousin bi ci la commencé di reetaan Amadou nee na yéen ndekk di wéroo leen nee na bu waxee loolu ñëpp dem tëddi ñu fàtte loolu lendemain bi Ousmane nee na bu mu demee seeti cousin pour waxtaan ak moom rek ci la ko andilaatee même wax ji mu ne yéen ndëpp bi ngeen organisé te ngeen ko bàyyi lii njëriñul dara et ça yooyu noonu Ousmane nee na mu commencé di waxtaan ak mu métti sax wante cousin bi il est persuadé que ni loolu ay naxi kese la Ousmane ci la ko expliqué waate encore une fois mu ne booy loolu yëpp am na wante Amadou boo ko dégg Ousmane neen après waxtaan ak cousin bi ay fan jàll ba jour nëpp bi bu muy xewee mu ngi expliqué que jour boobu noonu waa koñ bi yëpp préparé nañu te en plus gars yi ñooy commencé tëgg tama waaye côté 5 heures nëpp bi ci la commencé ndaxte ay woykat ñëw nañu ku jigéen ki ñu jël ko teg ko si digg bi Ousmane neen moom bëgguloon dem seetaan wante affaire bi exactement si buntu këram la xewee ci la décidé génn nen bu mu génnee rek ci la gisee ni Amadou moo nga ñëw rek mu commencé di waxtaan ak moom mu ne yaa ngi gis lii lañ def mu ne ku jigéen kooku noonu moo ngi ci digg bi gars yi ñooy commencé def seen affaire ba benn moment rek Ousmane ne bu gis Amadou commencé avancé rek ci la ne kii la lay def de Amadou ci la doxee
rek buuk nit yi dugg ba si tiir géew bi ñëpp a koy xool nit yëpp bàyyi nañ ko xel instant yooyu noonu tamay lépp arrêté ñëpp moom lañ nekk di fixé Amadou ci la commencé di yuux bàyyi leen li ngeen def nii lii njëriñul dara ay bêtises kese la instant bu waxee loolu Ousmane leen dafa choqué wu tellement te nit yi yëpp daa mel loolu moo leen dal kenn bougé wul ñoo koy xool nag mu ne nit yi dañoo xaw a choqué wu de xamuñ kii kan la te de ñu ne kii am na fidd nee na Amadou ci lay avancé dem ba si xam bi fu ñu nekk exactement rek ci la lañ tuuree instant yi noonu ñëpp a ngi koy fixé kenn comprendre ki la lay def nii Amadou bu mu paree rek ci la commencé di reetaan Ousmane nen nu mu taxawee noonu dafa tiit ba mënatu yëngatu wante Amadou parewul ndaxte bu mu tuuree rek affaire rek ci la avancé dem si ay côté leket di leen toj ay statues ñëpp a ngi koy xool wante ñu nekk si kiw bi kenn yëngatuwul Ousmane nen bu mu gisee seen boobu loolu affaire yi jaaxal ko ndax dafa jàppoon ni mooy ñu fa nekk presque ay grand lañ ñoo tolloo doole wala ñu mën ko sax dafa foogoon ni ñooñ dañuy dal ci Amadou nooxu ko wante comme ma leen ko waxee kenn yëngatuwul ñoom ñëpp ñoo ngi taxaw rek benn pas bu fa nekkoon ci la avancé dox ba ci Amadou rek mu ne ko xaw ma yow yaay kande wala koo jàppee sa bopp wante li nga def nii di nga ko rëccu waroo ko woon def Ousmane nañ leen Amadou bu mu déggee loolu ci la tontee pas bi ci ay caaxaan képp ngeen nekk mu tourné jubal ci biir kër Ousmane neen instant yooyu noonu am na ay nit yu nekkoon ci biti bëggoon nañ dal ci ko Amadou pour dóor ko wante instant yooyu noonu rek paa yi nekkoon ci biir ci ne bu leen ko laal bu leen ko def dara bu ñu waxee loolu ñu bëggoon dal ci kaw Amadou yëpp taxaw paa yi tegaat si ñu ne xamuñu kande mais kii dina yaru par force Amadou ci la duggee ci biir Ousmane neen moom waa famille am ci lay demee si paa yi di jégalu wante ñooñu bëgguñu sax dégg dara ci lay jëlee seen affaire dem seen yoon Ousmane nee na cérémonie ndëpp mi noonu la tasee nit yi yëpp ñibbi ñoom nag bu ñu duggee ci biir waa famille yëpp commencé dal ci ko Amadou ñu ne ko yow dag ñoo nar andi ay problème wante Amadou ci leen a waxee bu leen jaaxle dara du xew instant yooyu noonu waa famille bi meroon nañ trop ñëpp ci lañ demee seen yoon Ousmane nag nee na jour boobu noonu tiit na pour Amadou ndaxte xamul lan moo ko nar a taal wante nee na ku di sos noonu noonu lay demee tëdd mu ne lan bu mu jotee ci lañ commencé di remarqué ay affaires yu doy waar comportement Amadou commencé di changé ndaxte fu mu toog dafa mel ni kuy tiit à chaque fois day tourner si ginnaaw comme si am na lu muy dégg nit yi ñu ne ko Amadou jugal sa bopp génnal village bi wante moom à chaque fois da leen doon wax ni du dara wante nit yi ñu ngi répété encore une fois li nga def démb forcément dina am ay conséquences te daa mel ni loolu moo nekk di xew nii wante Amadou mu ne dara dalu ko wante journée bi di continuer ñu commencé di remarqué Amadou comme si am na nit bu ko woo muy tourner mais du nangu wax guddi bu mu jotee Ousmane nee na fekkante mu ngi si néegam ci la commencé dégg Amadou di yuux yu fort instant yooyu noonu waa famille bi ñëpp génn ci lañ ko fekkee encore une fois buñ ko laajee mu ne non dafa génn kese mu dalal seen xel mu ne du dara nit yi bu ñu delluwaatee seen nekk Ousmane ne encore une fois ñu commencé dégg muy yuux guddi sos noonu yëpp dafa doon yuux wante Ousmane ne ci la remarqué benn affaire ku jigéen mooy ku doon yuuxu si ndëpp bi ma balaa ñu koy andi si ndëpp bi ku jee ko yuuxatul dafa mel ni Amadou moo jël place am xel bi dem na ndaxte day toog di waxtu di commencé di def ay jëf yu bizarre waa kër gi ci lañ woowee famille am bu nekk France ñoom ñëpp ci lañ ko ne nañ ko jël yóbbu ko hôpital Dakar maanaam hôpital pour faj xel bi ndaxte jàpp nañ instant yi dafa dof Ousmane nee na buñ ko jëlee di ko yóbbu mu duggee si oto bi exactement ci la déggee ni Amadou di répéter même phrase yi am na ku may topp am na ku may topp instant yooyu noonu nee na c'était la dernière fois mu ko gis gars yi ci lañ ko jëlee yóbbu ko fii nii si Dakar bu mu ñëwee fii muy faju day tane rek wante du wér à 100% docteur yi ci lañ ko expliqué carrément dafa mel ni lii du feebar hôpital Ousmane nag mu expliqué que ni depuis boobu noonu ba léegi nii Amadou day tane rek wante ba léegi wérul te en plus actuellement nekku sa Sénégal teelu na France léegi nag gars yi histoire bi ñu la jeexee wala ma loolee xalaat ci commentaire yi kon ma leen ko waxee woon histoire moo gën a tiitu nag jàpp ngeen Amadou lu mu def jour boobu noonu maanaam tour yu mu yàq moo tax mu def wala jàpp ngeen ni peut-être que feebar bi dafa dab kese affaire dafa tombé wala ma loolee xalaat ci commentaire encore une fois en tout cas benn affaire laan di wax moytu leen seen bopp même boo leen gëmul benn affaire bu leen tooñ tey leen seen bopp léegi nag bind leen xàmb ci commentaire yi ma xam ni au moins seetaan ngeen vidéo bu fii bu la fàtte aimé ngeen partagé na jàmm yaa ngi si yéen ba suba